لا إله إلا الله لا إله إلا الله ak seen doom yu baax yi ngeen àndal. sëñ Ibrahima daal Cheikh Moustapha nee na ñu ngi nuyu jëwriñ ñi sëñ Modou Aminta Fall bii muy sëñ Falilou Fall nii di jëwriñ ñi sëñ Modou Aminta waaye Fall di la ñaanal ak yàgg nag waaye lépp na ànd pour wér loolu daal Fall mooy nuyu Cheikh Moustapha ak ñu ko àndal yëpp nee na liy liggéeyal Cheikh la Fall daal li ñu koy liggéeyal ñun nee na loo xam ne nangoon nañu ko nan ci fab ñun féetale ko ci sa yàgg yow Cheikh Fall yi nee loolu ñu ngi koy ñaan suñu borom tabaraka wa taala waaye rafet njot lool nag ci ñi ñuy ñaan ñun waaye nag danoo sant yàlla lool Fall ci yónni gi ñu yónni ñuy wóor si liggéey mooy siyaare bi nee na siyaare bi ngeen ñu yónni woon kon sab siyaare yow ndax waxee na ko kat noona fan nekkoon ku la def ngay léppam dee ko defal léppam di ko waxal léppam mu nee na mu ni leen loolu day moonu tee noppi ginnaaw lépp fekk na ko man ko waxal boppam wax loonu ko def loonu ko nee kon ñun bu nu noppi nan koy waxal lépp rek tey jii nag Cheikh Falilou nee na ñun de kan demoon du sunub sëriñ yow mii la sab sëriñ waaye yaa nu yónni woon nag ci sab sëriñ nee la nga fa doon daa bari lool waaye dangaa xool nag cër boobu bii mu gën a sakkan ci yow gën a sakkan ci ñun nga féetewoo ko ndax ñu bokk ko yow muy ak taalibe rek doom nga fa de mën a suta lim cër yem fa doon waaye boobu nag yóbbaale na lépp waaye loolu jaay nga ko def ko nag la sa turandoo ba waxoon li fi tax am dara nga wutee ko ko muy jaayante gi ne loolu donc moo fi tax am dara moo tax nga def ko nag waaye nag ñu boole ñu ci loo xam ni nee na man day kenn xamul kañ laa gëj a dégg loolu ci àdduna ndax ba mu doonee Cheikh la Fall ba tey mustu dégg kàddoo xanaa des ku koy dégg rek waaye muy wax nag Cheikh Moustapha di dégg ci noppam ne tey jii ngir ku yónnee lay doog a am moo tax mu bànneexoo la ñu bànneexoo la ko yow ne moom bu gisul faw dañu la gis mel na ni gis nañ Cheikh la Fall gis nañ ki mu dox suñu diggante ak moom waaye nag nee na dégg leen la ca moo tax ñu bëggee kàddoom ga nee na wax naa moom bu mu dégg fa lu yàgg ci téléphone bi ba àgg ak moom ci ni ko nan ma koy soññeel ni ko soññi gi nee na yow lay waxal ndax say nopp lañ fa yóbbu say bët ak say tànk sa jëmmal sa lépp lañ la fa yóbbu kon nag bu dee wax ak moom ndekete woo Fall yow lay waxal mu ne kon dee ko soññi kon mu ne kon Fall soññi gi du neex deret de waaye nee na nag moom nee na loolu la ko bëgg lii bàyyi ko ci yow Cheikh Falilou mu di ko dégg nee na loolu mooy bànneexam. nee na loolu mooy bànneexam. nee na daa mel ni lu koy jàjji moom. loolu yéen ak Fall. nee na li tax ñu nangul ko mooy. la ka nga wutu daan wax. mu jëw ñi Cheikh la Fall. nee na dëgg-dëgg murit. dana soññ ab sëriñam. kon loolu la xool ci yow. kon loolee la sa jëriñ ji xool ci yow. moo tax mu nangu leen wax loolu. kon nag loolu mu bëgg nga ko wax. yàlla na nga ko yàgg a wax. yàlla nga ko yàgg a wax lool. nee na jëf jën fa yóbbu woon. nga xam ne man mii di jot li kàddu ya ma waxoon fi ne. bu ko ab saay waxoon ci mandi mbay. nee na bu ko ab saay waxoon ci mandi mbay. mënees na koo jàpp. ban xëyee fa jënatul max waa. jiital coggal googee. ñëpp ñu xam ni. ku doon sàmm téeméeri at yi. man ngaa bañ a am na tool noonu joxe doo ko. ndax ndogi adduna yi rek. suñu borom baaxee nag ñi nga àndal Cheikh Falilou. suñu borom dégg leen baaxee. fexe ba. faggul la ko. teg ko ci sa loxo.
waaye nga won leen rek ni ngor gu ne ci yéen ñi ma ko jox bu ko rawoon ci man mii toog naa leen ko joxal ka leen ko joxoon muy suñu borom nag waaye ma jaar ci bunt bi ma am nag sama digg ak moom muy Cheikh Ibra Fall dem joxe leen ko muy kàddu yu rafet yoo xam ni man Moustapha Sylla mii maa ko fa wax tey jii ban demee tudd nañ turi ña fa nekk ñëpp nag nee na tudd turi yii ñii mu àndaloon nga xam ne ñooy jëwriñu kër gi nee mu tàmbalee ko ci ki nga xam ni mooy turandoo sa soppe ba di sa waajur ba di sa ñoom lay Fall Ndar ndax yaay kam doonoon loolu ci moom nee na moo tax ma waxee ko nii tudd sëñ Abo Fall Fall yu mii sa wet tudd Cheikh Mamadou Bassirou sëñ Abdourahim tudd sëñ Abdourahim Fall Fallilu sëñ Daam Fallilu ngi nii toog tudd seen rakk yi nag waaye tudd waajur yi fa toog yëpp nee na par kenn ba mu daj waaye ñu bëgg lool nag Fall mbëgg mun ma sa bëgg tey mbëgg nañ mbëgg bu ko raw ndax moom ñi am doom kat ku ci sañoon nee na doom yu mel nii kii ñu am lay am di sëñ Fallilu rek nee ko sañoon loolu rek ngay am kon nag Fall Cheikh Moustapha sa jiwriñ ji nee na ñoom ñu topp ci yow seen xol sedd na kookee nga leen yónni woon ci moom day waajuru dër rek waaye kàddu ñoom doon wax ak moom ku ko dégg xam ne kàddu ñeewante la ci lii mu meññi nee na kàddu yërmande la ci kii mu meññi di sa jëmm ji rek waaye yow itam nee na kooku deret mën naa soppi bañ waaru soow waaye gën toq soow nag bu tàbbee ci bañ waaru soow it mel ni moom rek nee na muy gore fab lépp am jox la delloo nga ko sa lépp yow fexe nga rek ba foofee nga dem la nga fa yóbbu nee na ku yóbbuwul lu nu mel koo xam daa yóbbu lu nu mel rek ci rafet ga ak baax ga rek moo mën a am waaye ñoo ngi jortu ni kenn mën na faa féete kaw loolu yaa ko waxoon nee na kon loolu nag alhamdulilah rabbil alamin yow mi yaa ko waxoon nee na sant nañ ci fànn yëpp Fall nee na ñoo ngi lay ñaanal Cheikh Fall sa bëgg yàlla loolu lay am rek danoo bëgg a wax rek lu tolloo suñu xol ndax day am loo xam ne mënuñu la ko wax suñ la ko waxee day metti fi nun moo tax ñu yem ci li nga bëgg yàlla ba ko am rek boo amee li nga bëgg rek liñ bëgg ñun it dinañ ko am kon sëñ Abdoulaye Fall Ndar kaddu yii Cheikh Moustapha di wax seeni kaddu rek la yéen a kam yi nee dafay nekk rek war leen a waxal ndax lii ñu ko jiital ci seen kanam da bu ngeen beroon seeni wax mu gën fi ëpp fii kon nee jërëjëf jëfati yéen ci rakam yu baax yi nee yàlla ngeen yàgg a taxawee seen mag bu baax jii di seen sëriñ bu baax bii Mourou Fallou yéen tam yéen doom yi si Moussa nee na yàlla ngeen yàgg a taxawee seen waajur yii ñun yónni woon ñoom itam ñu yàgg a taxawee ki leen yónni woon nee na ñun ñu bëgg a bokk ak yéen pas-pas ñun murit yi yàlla na ñu yàgg a taxawee seenu bëgg yéen itam ginnaaw ba li sëñ bi bëgg rek ngeen bëgg yàlla nañ ko yàgg a ànd ak yéen ci barkeb Cheikh Modou Falilou nee loolu doy na day Fall nee loolu doy na Fall nee loolu doy na Fall nee loolu rek la bëggoon de nee lii dem mu def ci sa kanam barkeel lépp ko sëñ bi jox la nee ban demee nee li dañuy daal li metti ñu njëkk koo tuub mooy teraanga ji jii ñu jox wax leen nag ki ñu yónni lam doon na ci ka nga xam ni moom la wutu nan daan defe ba tax mu bëgg a defe nii nee yow bu la neexoon wax ci rajo ni dama yóbbu liggéeyu màggal bi koy itam muy ndam loo xam ni doo ca loru yow
xanaa da ngay bañ ko loru rek ndax day am jëf joo xam ne bu feeñee ab jant lay doon nee na du tax mu biddiw yi soo waaye di desu leen gisati waaye nag nga def nag ka nga wutu yow nam ko daan waxee nee kuy dem ca banque ba nee na waxal na leen ko noonu su sañoon du am ab takk ndeer te sëñ bi sunu banque moo tax nga defee nii kon nag bu leen yaakaar ni kenn nu sëñ Modou Aminta wuute na jotaay bi ñëpp a ñëw de moo bëggoon rek mu amee nii ne boo ko waxoon ci rajo bi rek ña wax ba ñëpp wuy si leen dana am lu mu suufale lool ndax sa jëf ji rek kon nag jërëjëf Fall Ndiaga nee kan àndaloon daal ñii rek la ko daan defee sëñ Abo kon nag bu ñu gisee nga jóg jaar ci woowee yoon nee ñun suñu bëgg dana xam ni amee nañ ko lu kawe suñu jot kon nag jërëjëfati Fall Ndiaga jërëjëf Fall Ndiaga jërëjëf Fall Ndiaga jërëjëf Fall Ndiaga jërëjëf Fall Ndiaga nee na ñoom day suñu xol seet na bu baax nee na li nga ci fas nag Cheikh Moustapha di ko ci ñaan nee na mi ngi wut ak buum moom sëñ Fallou yokk ko ci seen pas-pas yi ni kookee ngeen demoon ca moom rek suñ borom gën ñu ko fee bàyyil moom sëñ Amdi Khady Fall waaye yokk ak wéram ba liggéeyu maama bii ñu koy liggéeyloo fu mu ko bëgg a yóbbu rek mu yóbbu ko fa nag lu kawe njortam dana ànd koog moom rek nee lépp nag mu defal ko nag moom sëñ Amdi Khady mu yokk murit yépp yokk suñ fan yi yokk wér gi yokk xéewal yi ba li lu bëgg ci moom ñu gën koo man te yàgg koo def lool nee na seen liggéey bii day sedd na xol sëñ Amdi Khady Fall tey waaye ñun itam day sedd na suñu xol ndax ñii ñu ko jébbalee ak nit ko yóbboo noonu yombul de nee mën ngaa joxe loo xam ni ki nga koy jox balaa sedd sax moom mu naqari ko ndax joxin wa waaye yéen nag seen joxin wii moom yar bi mu àndal ak teggin yi ak sutura si ak mat gi nee loolu moom yombul ci ak joxe waaye nee nag mi ngi ñaan sa borom liggéey bii ngeen gën koo man lool te yàgg koo def lool nee moom day seen jëf rek ak ñu topp ci seen ginnaaw la leen doon yóbbul kon nag yàlla na ngeen ko gën a man yàgg koo def lool bisu Serigne Touba bii ñu yàgg koo fekk lool ba li ci borom bëgg lépp ñu gën koo man ci darajey Cheikh Ibrahima Fall muritam ba barkeb sëñ Modou Aminata Fall sëtam ba nee jërë ngeen jëfati nee na moom daal Cheikh Moustapha xolam bu sedd nga doon dàkk waaye amati ngeen ko tey nee jërë ngeen jëfati jërë ngeen jëfati jërë ngeen jëfati jërë ngeen jëfati moom de la ngeen waxoon rek ngeen def moom de moom la woon ñaan naa suñu borom ginnaaw ma nga def may jiw fépp foo dajee ci say nawle yàlla boro kenn daal waaye sëñ Amdi Khady moom la woon soññi ko nga ne ko jekk naa wane nga ko tey kon yàlla yàgg rek yàlla yàgg rek barke Cheikh Modou Fadi amiin Fall amiin amiin Fall amiin amiin Fall La ilaha illallah La ilaha illallah